salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar bu baax dañu wax ne yéen a ngi fii ci seen chaîne YouTube cocc barma évents ñëwoon fii ci kër sëñ Magmu pour xool gaay yi seen liggéey direct yi nan lay demee interview bi gaay yi ñu wax ñu nan la ñuy dundee màggal gi ak mbégte mi ñoo ngi fii jaw dend ak suñu benn jëwriñ sëñ bi mën nañu xam tur bi naka la. Pape Mamadou Ndiaye mais Pamaay leen ma gën a xamee Pamaay la ñuy wax quoi. waaw man la chef de production bu Touba TV man la chef de production bu Touba TV waaw maa jiite techniciens yi en même temps ak tamit ma nekk may produit daal. Pamaay ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. dolli ziar soxna si. mën nañu xam lan mooy sa liggéey ci. actuellement ñu ngi déplacé régie mobile ñëw fii si résidence bi def benn plateau fii ak Magal nekk technicien audiovisuel à la 2STV tout ça quoi. waa sëñ bi daa mel ni liggéey bi dafa xaw a metti tuuti de ak màggal gi ni gan yi ak seen plateau yi. non liggéey bi méttul parce que ñun daanaka comme bu ñu yeneen tey chaîne yi ñoom ñooy def màggal mais ñun màggal lu ñu daanaka boo xoolee ñun suñu programme daanaka dara changé wu ci boo xoolee ñun dañuy def plateau même daanaka suñu programme dara changé wu ci amul changement daal waaw parce que daanaka ñun li may wax toujours ñu ngi ci màggal daal. waaw sëñ bi léegi yéen noo leen dundee màggal gi ak liggéey bi ak coono bi. mbégte rek mbégte rek. mbégte bu ànd ak coono bu ànd ak mbégte la daal kon nañ koy wax. en quelque sorte coono bu ànd ak mbégte lenn liggéey yi doo koy def ànd ak seeg passion ak benn kii bi benn mbégte bi benn contentement bi coono bi munti am doo ko yëg c'est vrai métti na lool mais alhamdulilah sant quoi ñu ngi si kawam. man jox dëgg yàlla amul benn jafe-jafe parce que depuis 12-15 ans maa ngi def même métier bi waaw depuis 12-15 ans maa ngi jiite ay nekk chef de production bu Touba TV kon am naa expérience daal. mais liggéey bi liggéeyu guddi la plus particulièrement daa mel ni. non pas tellement toute la journée ñu ngi fonctionner presque H24 on est là di daw pour chaque téléspectateur am dara si màggal gi dund ko en famille comme si que mu ngi woon Touba. wàllu technique ak wàllu communication nit ku nekk ak na muy doxalee par force mu am changement waaw parce que man am naa ni waa 2S di doxalee ak man ni may doxalee duñ bokk waaw man ni may doxalee ak waa Lampal ni ñuy doxalee duñ bokk ni produit duñ bokk suñu wàllu technique tamit duñ bokk parce que par exemple même bu may monté ak kii ni ñuy monté daanaka montage yi du bokk kon il faut que mu am changement du ci mën a ñàkk daal waaw. ça veut dire que ñu ngi si kaw quoi H24. kon baax na dañu bëggoon xam liggéey bi xool nan ngeen di doxalee noonu mais comme que coono bu ànd ak mbégte la ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. merci soxna si ñu ngi kontaan bu baax. léegi loo leen mën a wax ci màggal gi daal. mbégte rek organisation macha allah ñu ngi gën a rafetlu organisation bi aussi di ñaan gars yi ñu gën ñoo yombalal tâche parce que duñ déplacé ñëw lépp pour liggéey bi jaar yoon la quoi macha allah. non si yomb na mais des fois ngay gis des gars yoo xam ne duñ comprendre. non parce que affaire du moyen kese du ay moyen kese tamit technique la ak am expérience parce que xam noo koy defee parce que damay wax ni parce que ba ma fi jëkkee produit ay 2009 2010 bi gars yi yoree ma am direct boobu mun maa def direct am naa technique boo xam si mujj na ñu bari sama seen Touba TV laa ko def te ñoo ëppoon moyen parce que boobu mun mën a def direct mais am beneen technique boo xam si def naa ko boo xam si mujj na ñëpp ci man la ko doon setaane waaw. des fois day métti lool mais ensemble dinañ ko gérer mais ñuy gën di bàyyi xel suñu liggéey pour ñoom la ñu gën ni accessible à tout ça quoi mais sant alhamdulilah mbégte rek. jërëjëf sëñ bi. jërëjëf soxna Mariama. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax kon boog gars yi ñu dugg dem xool yeneen télé yi xool nan la ñuy dundee ñoom tamit màggal gi.